laa ilaaha illallah laa ilaaha. abonné leen ci seen site Niane TV. Niane TV au service de sang Cheikh Souleymane Niane njambe borom daaru borom guddaay séréer laa ilaaha. woy leen di suivre suñu ay programme ci suñu page Facebook YouTube wala Instagram. asalaatu wasalaam dëkkandoo yi mbokki dëkkandoo yi mbokki taalibe yi mbokki jullit ñi ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp ci baatu asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. nuyoo boobu nag ñu ngi jiital ci ki yàlla jiital ci jeetaay bi muy doomu Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru ci baatin muy Seydina Omar mi toog ndokkel nañ ko bu baax ngir jëmi yàlla moom du doomu zahiram daf ko weccee doomu baatinam la lu pays bi jaral Cheikh Moussa rek jaral na ko ngir rek liggéey Cheikh Moussa dem foo xam ne amul fu mu am ndokkeel nañ la bu baax Cissé dalal la it ci jàmm ci dëkk boo xam ne Cheikh Moussa xëccoo na ko ak ñu bari waaye yàlla may ko ci ndam mu jiitu gañe ko daayiman waaye nag ndeysaan mu nekk ku yaatu gannaaw moom mosul wax ne li ma am kenn amu ko te kenn du ko am mosu koo wax wax bu rafet la wax te loolu mooy dégg yàlla daf ne li ma yàlla joxoon na ko Cheikh Ahmed Tidiane joxoon na ko Cheikh Abdou Khadir Jeylaani joxoon na ko Alaaji Ibrahima Niass maa ngi ko jëlee nag ci suma sang ba Xaadimu Rasuul moom loolu la wax waaye ku ne lii ma indi te ci yàlla la bàyyee ko ci man rek laa yem dootu am ci kenn loolu ak uuteeg waxu yàlla la yàlla dafa wax ne moom ngeneel fu ko neex la koy jox kon kum ko dut mën a jox ci lislaam nga ko gëmut nag mag ñi ñëpp néegu ñax ci lañ nekkoon li gën a bari ci ñoom xale yi ñoo ñëw jële leen ci néegu ñax defal leen ay zeng ca njëlbeen bu yàgg ñu jële leen ci loolu defal leen ay étage est-ce que ñoom la déedéet maa moom suma ngeneel dinaa ko def fu ma neex sëñ Tuubaa ko neexoon mu def ko ci moom Baay Ñas ko neexoon mu def ko ci moom Imaamu Laay ko neexoon mu def ko ci moom Cheikh Abdou Khadir Jeylaani ko neexoon mu def ko ci moom tey nag njàmme ko neexoon mu def ko ci njàmme tey sang ñaana ko neex mu def ko ci sang ñaan waaye it tënkuma ko tiyuma ko man moom rek laa teg bët jéegoom ya gaaw na bar na waaye su seqee tànk nag ma teg ta bim ñëwee ci âge juróom-ñett fukki at ak lu teg âge boo xam ne am na 85 ans ci la yëngal pays bii waaye mu def mat def ngor loolu Cheikhul Khadim nandal ko mu fexe ba yor ko ay ndaw fu nekk mu samp fa ndaw daf daan wax ne ku daan wax seexal wéy na ñëwal Saalum seexal du wéy lañ daan def ci nit mu seex ba tey kuñ ko def ci nit mu seex fi ñu toll dee nandal naa góor jëmale ko penku nandal naa góor jëmale ko xarfu nandal naa góor jëmale ko béjéeri loolu mooy seexal naa leen ñoom ñëpp am na ku ma laaj it ci fan yi ñu génn li tax nag li bu ñëwee bu ñu xesee wër ba dellu siwaat ma jël rek def kàddu ñu dem comme itam ci waxtu añ ak yooyu ci lañ toll loolu moo tax ma di ko def suñ dellu siyaatee nag timis bi ku jotut kàddu yaa ko teg sa bopp teel leen a ñëw su ngeen teelee ñëw kenn ku nekk mos noonu rek lañ koy defee ñun suñ mbir na ku Cheikh Moussa daan def yàkkamti wuñ dara
lii moo ñu fi indi moo ñu fi bàyyi te moo ñu fiy jëlee yàkkamti wuñ dara ku yàkkamti jëlal sa bagage dem. ku tedd ki jërëjëf ñaan sa ñun yàkkamti wuñ ñii xam ngeen fi ñu jóge ci dëkk gi gën a neex ci dëkk yi bàyyi ko foofu yëpp sànni lépp walbati ko ñëw fii kon ñooñu lañ ursi yàlla lañ ursi yàlla duñ ko jublu defa président de la république wala ministère bu doon ñëw ci dëkk bii ñëpp ñëw toog ministre bi ñëw toog ku ñemee wax ministre bi gaawantul nañ ñu noppal te bu ñu ko kenn waxati déedéet du ñu dekkal nag du ñuy ñëw fekkee si ku yàkkamti kaay ñu ñaan la nga dem ñun Cheikh Moussa la ñuy liggéeyal ci péep yàlla bi di caaxaanuñ ci fawuñ ci loolu may def téye leen maa ko tey ndax suñ defoon meeting ñemewu maa tas meeting ba amul lu ma mën a def bu tas meeting xalaatuma ko sax boo gisee nag ma wax ko ci kaw damaa bëgg mu daj àdduna bi bu kenn dëkk ci dëkk bi ñëw ne ma sangi bi ñii nee nañ dañu yàkkamti ba ma ko kenn wax bu kenn nekk ci gouvernement bi di ñëw fii ne su ma ñëwee day yàgg ak man soo ñëwee dina la tiir ba nga foog ne du yow ku tedd ki jërëjëf ñaan sa borom parce que soo defee meeting su ma ñëwee toog nga invité ci sa meeting mu ñeme naa tas meeting ba te muy àdduna donc doo ci jëlee lu xaalis man barke lay jox nit yàlla lay jox nit ñu am barke jamono moo am fu mu toll te ku xamut yàlla doo jàll mukk te bari nañu dajale ay taalibe te yóbbuwuñ leen ci yàlla te sëriñ bu la yóbbuwut ci yàlla du sëriñ sëriñ bu la xamul yàlla du sëriñ xarit nga am xarit nag fu la neex demal jàppe ko fa sëñ Tuubaa loolu la fi fekkoon loolu la fi fekkoon mu siiw lool mu xëy oote ñu ne ko lim oote du dara gannaaw du xaadir du tiijaan na génn booba yoonu tiijaan ak yoonu xaadir ak yoonu sel-sel yi moo fi nekk mu ne gannaaw du tiijaan du xaadir na génn du doon dara de ko xeex mbir mi ci loxo kan la ne yàlla dina nekk dara di nekk ci loxoom da wëdd fu sëñ Touba ñàkk ko doon wax tey fan la yóbbu mbiram moom sëñ Touba tey mbooleem ña ko daan wax mbiram fawq na seen mbir ne man yàlla moo ma jox yàlla moo ma may wéeru waay laa wéeru si leen ci man borom njëriñ laa goo xam ne ma lor kenn loolu sëñ Touba mujj wax nit ñi borom daaru lu mu wax borom daaru lu mu wax fii laa ko oote ci daaru fii laay matee te kenn du ma fi jële yëkkati naa sama loxo ba Makka ba Medina ba Njaasaan ba Tiwaawan kon nag nit ñi nañ def ndànk tey Cheikh Moussa moo aaye googu nag tey yëkkati na ko teg ko ci suma loxo amul maslaa wu ma kenn lu dul ku bëgg li ma bëgg rek mooy na dem nañ ko yëkkati mu dem nañ ko yëkkati mu dem nañ ko yëkkati mu dem ku bëgg mu dem dana dem ku bëggut mu dem dana dem ku bëgg mu dem dana dem ku bëggul mu dem dana dem loolu la waxoon moom ci digg daaru di wala la ci kaw diw de wax na ne am na koo xam ne dafa ñëw ci moom laxasaas bëgg koo laxasaay ne ko diw mu ne ko sa jëkkër dafa gaañu jigéen bu jëkkëram gaañu day ut jëkkër mu ne ko man du ma seyal xale lu tax sëñ Tuubaa moo noppi ci man sëñ Tuubaa ma jox mbootam sëñ Tuubaa ma jox sekkereem luñ ci mën adduna yëpp mujj nañ d'accord na lii mooy dëgg su lay ñaan bi ko yàlla di woon Cheikh Moussa Cissé boo maa nga dëkk bu ñuy wax sëñ ci sàmm fan la ma yàlla wonee Cheikh Moussa Cissé mii ma ñëw fekke si ko xoyu naa ko ay weer ci baatiin door a jóg ci suma jëmm ji dem fekk ci Cheikh Moussa kon nag yéen waa Mbudaay du ma wax waa Mbudaay rek yéen waa tund gi yéen waa réew mi sens ba yàlla daan def ci Mbudaay nit ñi da jóge ko fu nekk da ñëw dafa ut si ay xar ko fuufe
xarga fuufu taal naa ko lakk naa ko waaye indi naa lu gën a baax seen doom yi mosuñ tekki dara ku fi mos a am doom ba mujj te leneen lay doon rek seet leen fi ma dalee mbudaay réew mi laa wax fi ma ko dalee ak fi ma toog xale yëpp a tekki dara te ku ñuy jurati te dootu tekki dara amut waxuma jël ci man tariq ak ñàkk a jël ci man tariq mbudaay bii ku fi yëngatu ci lislaam waxal jaajëf sangi ñaan ku fi yëngatu ci lislaam rek laa wax dégg naa xale yi de koy na bu jàkka yi feesee yow la wax na dëgg de da nga doon dugg ci jàkka kenn nit rek booba doon de booba góor gi ñu xoolin ak pa layti ak pa layti ñaari pa layti sangi ñaan jërëjëf dimbali nga jamono ñaan doom morom ko yàlla sàkk wax ngeen dëgg jërëjëf booba kenn ñemoo da yëngutu ndax mbudaay mu ngi nekkoon ci loxo bu lëndëm Cheikh Moussa ñëw fii waxtaan ak mag ñi mu ne leen yéen xam ngeen ne rëccir ngeen ma baati na woon na ko waaye jox leen ma xale yi rab bi mag ñi daan gis muy dox yor kurusam nekk xale bu dëggu doomu gàtt guddut suma buntu fi ma def tey buntu kër foofu la doon jaar di dem di ñëw ma ne leen da ngeen xamut wax a jot nag ma ne leen kooku nag man la yow la de ku tedd gi yow la ñaan yow la ku nekk nag waxal lu la neex defal lu la neex waaye man borom kaaraange la fajkatu aajo nga man fajkatu aajo la wéeruwaay nga man wéeruwaay la jërëjëf man xatlikatu nit ñi la tedd ki ñu ngi sa biir sang bi zahir ak baati zahir ak baati tund bi gox gi Sénégal li ma yàlla jox tey ci xam-xam néew na ko mu ko jox joxu ko kenn ñaan daa bëri yërmande rek waaye nag feeñalu ma ko lu yëngati bari damay dal rek dama xam ne yàlla pare na bu yàgg di yàlla mu pare mii looy raji foo jëm yàlla dafa pare mu ne ma damaa gis nañu dala wax yàlla sang ñaan yàlla nit nan lañ koy waxee yàlla ku tedd ki jekki kàlla neexi rek ma ne ko tolluwaay la te nit lim toll dañ ko koy oowe waaw suñ tuddoon nit Senghor est-ce que xale yi duñ ko bëgg di wax précis loolu la tudd de gannaaw noonu la tudd noonu lañ koy bëgg di wax est-ce que firi na ne mu ngi ca pale ba waaye précis nag lañ koy bëgg di wax yàlla def na tur ci doomu aadama yàlla tudd tur kooku dañ koo tudd tur wi moom lañ koy ooyee yàlla it def na turam boo xam ne mu ngi ko def ci nit ku ko gis ci jàkkaloog moom nga xam ne tur bi nga ko tuddee du dëgg tur bi nga janoo mooy turam soo ko ooyee wax nga dëgg moo tax alquran ne wa fi anfusikum afalaa tubsiruun mbir mi seet leen ko ci seen bopp ci yow la ne génnut la bi nga koy woon yonent bi ba mu tibbee sànni yéeféer yi daanu ñoom ñëpp dee yonent bi kontaan muuñ yàlla ko déedéet yow yaa sànni wala man maa sànni yow man maa sànni te loxo yonent bi lañ gis mu jóg yardullahi fawqa aydi laajal foode bu la neex loxo yàlla nu mu nekk ci sa kaw loxo xamu ko de laajal foode bu la neex ku tarbiyewut xamoo ko ñun nag bàyyi Sëñ Tuubaa daf ko ormal Cheikh Ahmed Tidiane ormal ñu baax ñu ñëpp ku wax ñooña leneen yaa def sa melokaanu bopp bàyyi sëriñ si yëpp xaritam la ñu woon te terewut muy may bi ko yàlla may mu yor ko waaye daf daan wax ne borom may du weddi borom may du weddi borom may wala du borom may maa leen ko wax
man leen soo leen wonee tur boo xam ne su ngeen ko gisee da ngeen xam ne nit ku nekk yàlla la tudd billahi wallahi taala waaye nag yàlla tegtal ñu ko de xool leen ko ci seen bopp xool leen ko ci seen bopp waxaat ci suratul Araf tudd leen yàlla ci seen bopp tur lu muy doon waskur rabbaka fi nafsika tuddal yàlla ci sa bopp te ngeen toroxlu te ragal te bu leen ko biral ci suba yeeg ngoon yi waaye mu xam ne coow li dina am mu bañ ngeen sàggan mu ne wala hansali wala takun min al xaafilina bu leen bokk ci gaa ñi sàggan mu jeexale looyu laaya bi loo amati waaw nan la ñuy wax ne Suleymaan yonent la wax bu araam boobu wax bu daganut boobu man leen yéen déggu leen yonent bi moo njëkk a wax ne képp koo xam ne topp nga ko bokk ci ñuy jottali yonent nga mu ne ma lu mu ko waxee ma ne ko yonent dama borom xam-xam yi ñoo ma doon waaye nit ñi dañ mel ni dañ dof préfet ku ko doon loo doon ku doon gouverneur ku doon borom dëkk yonent ne borom xam-xam yi ñoo ma doon képp ku jot xam-xam mën a defar nit mu baax yonent nga képp ku mën a defar nit mu baax xat mu nubuwa ñëw na ci yow mu ne yàlla da wax ne yonent benn la amul ñaareel ma ne waaw dëgg la mais est-ce que xam ngeen lu yonent du Muhammad ibnu Abdallah de du yonent yàlla Isa de du Ibrahima de mu ne allo Ibrahima moom la yoroon nit ñu baax ñi ñëpp loolu lañ leen joxoon ñu yor ko kon yéen ñi wax ne yonent mooy nit bàyyi leen ko yàlla nee na yonent du nit mooy kalimatu laa ilaha illa allah mooy yonent bi te kalimatu tawhid moo ko wax ci suratul anbiya loo gis benn aaya bu wax ne julli mooy yàlla xoor mooy yàlla mooy yonent bi aj Makka mooy yonent bi jàng alquran mooy yonent bi déedéet yàlla wax ci alquran ne li ma mos a yónni képp ku ma mos a yónni teg ko ci sa loxo ne la lii laa la yónni loolu mooy laa ilaha illa allah door wax faabudu dem leen suratul anbiya da ngeen koy fekk waaye gars yi ne ñii jànguñ ñii defuñ nangam ñii defuñ nangam waaw demal ci laaya boobu gis ko xool ko ñun amuñ benn taalibe bu ànd ak ñun koo xam ne yóbbuwuñ la ci yàlla wala ñu am taalibe ñu am cheikhal la nga am koo xam ne ànd nga ak moom te yóbbuwoo ko ci yàlla amul suñu yitte moo yóbbu nit ci yàlla bàmmeel a ngi nii pare na kenn ku nekk niw nga pare nga pour dugg ci bàmmeel bi mais est-ce que yóbbaale nga lu baax dañu bëgg a visiter nit ñi li ne ci ñoom ñu dindi ko jox leen yàlla ñu yàlla bés penc bi yàlla la ñuy laaj ñu jox la yàlla nga dem ànd ak yàlla dugal jam ñun loolu lañ bëgg oto bi daal paan na yàlla fay chance mu ne oto bi dafa paan waaw léegi oto bu paan dama reer soo defaree pano yi du dem dama reer la paan li paan moom nga cay dugal jamono dafa paan lim paan mooy ñàkk yàlla yàlla min ñàkk yàlla moom ngay jël defaat ko ci ñoom rek ñu dox dem ñëpp am jàmm suñ ko defoon adduna bi yëpp léegi ñu joxante loxo kenn dootu werante kenn billahi wallahi taala léegi adduna bi yëpp joxante loxo ñëpp nekk ci jàmm xam-xam na ku ko am te dundoo ko ay xeexoog ay werante ci ngay nekk mais ku dund yàlla mucc nga raw nga texe nga moo tax bari na koo foog ne dund na yàlla dundut yàlla koo fekk muy xeexoo de wérante fitna bu nekk mu de ko indi xamul dara ci yàlla loolu soo xoolee am bi moom lay def xoolal am bi rek ci loolu la ne kon kan moo ne ci yàlla kan mooy dund yàlla kan moo am yàlla mooy ki koy dund rafetoog ñëpp kii mooy kii dund yàlla yàlla rëbb naa ci yéen ku yee fitna parce que yàlla jàmm la takkandeer ga mooy fitna bi kon nag ñu ngi leen di digal suñ bopp gën a góorgóorlu gën a def it waaw leen góor yéen daal suñ leen oyee ci ndox muy sotteeku it bu leen gis ndox mi su ngeen gisee li ñu leen oyee rek du ngeen gis ndox suñ leen oyoon dox ci biir safara dox demit bu leen gis safara su ngeen gisee lu ñu gis rek du ngeen gis safara du leen lakk sant naa leen gërëm naa leen def ngeen ngor gu mat sëkk ci ay góor ak ay jigéen ko xam fi ngeen jóge ñëw ci réew mi le ngeen xam ne yàlla jaral na leen waaye nag njëg gu nekk su ko yàlla jëndee borom tonewul
sant nañ leen gërëm nañ leen ñii itamit suma mbokk géño lañ pabi góor gi ji ma ñaan mag la ci man taalibe Cheikh al Islam la xew bii mosul xew te yëkkatiwu tànkam ñëw ngir mbokk amul benn bés ci bésu yàlla yi yuñ koy taxawal te teewut loolu nag lañ ko xamee feneen it noonu la fa mel ak sina ku ñu wax suñu mag ba góor gi ñaan ci sëñ ci sàmb Omar ñaan baabu ñaan ci fooru ñoom ñëpp ñëw nañ mag ñi lay tànn noonu li tax ma mujjee ko nag ñun ñëpp dafa nekk suñ baay de alaaji seeni ñaan ci Kersoos ñu ngi lay ndokkeel ñu ngi lay sant yaaramal leen bu baax bay mbégaan liggéeyu borom daara ngi nii ci seen biir sant nañ ñëpp gërëm nañ ñëpp yéen cheikh yi yëpp sant nañ leen gërëm nañ leen sante leen nag jëmu jële nga xam ne yéen ñëpp tey mooy seen bunt di Cheikh Ibrahima Fall Mbodj Babul Mouridi coono bu nekk sonn na ko ci pays bi ngir rek nit ñi xam kan mooy sang ñaan xamee sang ñaan lan yàlla mi muy oote xam ne ñëwut ci dëkk bi pour yàq dafa ñëw ci dëkk bi pour defar la chef de village waxoon musuma jooy kere la suma rongo ñu wadd kere ba ma indee teen bii ñu samp ko am ñoo xam ne seen xol yi dafa bañ bañ tuddee ko teen Ebadu ci diggante bi lañ ne di teen Ebadu de teen Suleymaan la bañ ma ne fu ñu koy def aw ma dara teen bu ma jege ma ne leen sencaan yu bees yale lañ koy def ñu sampal leen ko am ñu seen xol yi ba ñu ne teenu Ebadu ma ne ko waaw wax nañ dëgg man de Ebadu Rahman la jaamob yërmande laa di ci dimbale nit ñi ñu àgg ci dimbale ñi ci seen wërsëg kon nag ci àggee ngoon gi nañ ko daan defee rek Cheikh Ibrahima mooy ubbi mooy chef de village su boobaa nag képp ku ñuy jox ñu jox la waaye dañ bëgg nag nit ñi teel a ñëw teel leen a ñëw li tax ma jooy teen boobu bi ma ko indee ba mu pare ba borom dëkk dajale mbooloo mi ki nga xam ne lépp lu amoon lépp lu yëngati mooy dem wax borom dëkk ne kii dafa yàq si dëkk bi waaye muy nit ku maandu koo xam ne kenn mënu koo dugal ci dara mu ne yaa ngi wax ci gannaaw de man nit du ma wax ci gannaaw loolu la doon tontu nit ñi kooku nit ku maandu man du ma wax ci gannaaw nit lu baaxut demal waxi ko loolu la lay tegal demal waxi ko lii rek moo tax ñu leen jàpp dafa naqadi deret du dara man wax ci ni loo xam ne di yoon du ma ko wax mu gisuma ko ci moom jàkkalu maag moom doomam yi loolu la ko doon ne loolu la ko doon ne kon nag maa ngi leen di ndokkeel yéen waa Mboudaay yëpp góor ak jigéen mag ak ndaw ci mag ñi ñu jiital ci Ousmane Diouf moom yàllaa ko teel a yee papa Ousmane Diouf yàllaa ko teel a yee mu ne xale yii li ñuy wax dëgg gisuma ñu yàq gisuma ñu def lu bon gisuma ñu def dara li leen di wax nii dañ leen tuumaal jóg taxaw ci biir waaye tey siggi na ànd ak waay siggi yi kon nag sant nañ leen gërëm nañ leen kaamel gi Imam Faye ànd na ak kii ñu ñëw fii
taxaw lépp at bu nekk nag imam Faye mooy jóg ànd ak oustaz Abdou Ndeer ñëw ànd koog sëñ daara bi ci kër gi ñu jàng suma papa mi tey nee na ma defal naa la kaamil suma mag ji bu baax mu ne ma defal naa la kaamil kon nag ñun dafa am lu ñuy wax nit ñi ganu xar ci biir xar yi ganale ko ganu nag ci biir nag i nag yi ganale ko ganu xam ci biir xam-xam yi borom xam-xam yi ganale ko rek waaye ñun ku jàpp ne dañ juum xoolaatal sa bopp ñun xamuñu fu njuumte ne ku xam yàlla xamoo fu njuumte ne foofu nag foofu lañ tolloog nit ñi ñaari baat yi ñu wax lépp mu ngi ci Souleymane bu la neexee waxal Souleymane yàlla la mën naa la woon tur boo xam ne tur boobu rek laa am te boobu mu ngi ci nit ñi ñëpp ni la sa papa tuddoo noonu waxu aada la ñu tuddee la ko rek samba biñ la wax wóoral sa bopp ba daj fan ngay gis samba ci sa cër soo déggee wax lu amut mooy tur biñ la jox loolu mooy wax lu amut waaw loolu amut doo mën a lamb daj ki sa waaye soo ko def say doom noo leen di xàmmee yàlla nag ñëpp benn tur la leen jox turam bi la leen jox caché ko teg ko ci ku àgg nag loolu nga janoo ku ko gisul nag doo dem kon nag mbokk yi ñu ngi sargal ñëpp ñu ngi ndokkeel ñëpp njaaramal leen incha allah rabbi ngoon ak jàmm na ñëpp daje ngoon ak jàmm na ñëpp daje na ngeen daan ñëwee ngeen ko ñëwee ko waaye nag dara du ëpp ci kanamu yàlla kontaan naa bég naa sant naa lenn daal laa yóbbante nitu nguur képp ku la mës a ci ku la oo yow yaay borom dëkk bi yow laa ko yóbbante ku la woo ne la waaw sëñ bi day jeetaayam day yàgg day def nangam nga ne ko nee na képp koo xam ne nag mënoo teglu jeetaayam bu tàmbalee jeetaayam bu la neexee su fekkee da ngay dem mën ngaa dem waaye jeetaayam boobu du ko bàyyi mukk nee na ndax su ngeen defee meeting bu ñëwee ci meeting ba lu meeting ba yàgg day toog ne pat waaye du ko tas duma ko def mukk maa leen ko wax duma ko def mukk te nag bëggatuma nit ci dëkk bi ma toog nga ñëw ne ma gouvernement bi mu ngi nii nangam bëggatuma ko loolu moom dama leen koy wax teel bu ma ko kenn wax ñoom wax googu ñu wax dégluwuma ko laajuma leen tus mosuma leen laaj dara seen ñëw fekkee nguur gi lañ koy defaluñ ma ko nguur a leen ko digal ak seen bopp defaluñ ma ko kon man li may wax soo gisee ma toog ni ci digg àdduna di ko wax maslaawuma loolu nañ ko teg ci suuf te am leen fulla ak fayda yéen ñii ku ci taxawal xew nitu nguur ñëw ca xew la sañ na nag nekk ci biir xew ba bugg a dem ñaan lanteeg yéen aw yoonam dem loolu moom wax dëgg yàlla ku ne sañ nga ko waaye amaa nag arrêté jeetaay ba du am mukk te du amati duy am sax parce que bu ñuy waxee du ma leen faale damay wax li may wax rek booba muy àgg kon nag nit fulla ak fayda xam ngeen lim doon mooy xam yàlla te jublu ko am ci fulla ak fayda loolu mooy fulla ak fayda suma magit wala ñëw na fi ci jeetaay bi moom it ndakaaru la nekk professeur la fa lay jàngale daawaati jéeg joxoon nañ ko parole mu wax incha allah buñ ci àggee it ñu jox ko ci kaddu ñaanee nii moom itam mu wax léegi la ñëw ànd ak doomam ñu ñëw fii ci man papam suma rakku papa la tànd baar la dëkk mais Dakar nag fa la feetoo fi lay defee liggéeyam yëpp kon nag maa ngi leen di digal jàmm ñu seq jàmm def jàmm ñu dëkk dañuy defante jàmm dañuy waxante jàmm ñu dëkk dañuy waxante jàmm dañuy defante jàmm loolu nag mooy yàlla bu ñu wax xam yàlla nag loolu taxul ñun bu daay fi ñu ko fekkoon xeexoog doorante rek la ñu xam-xam moo ñu tax a jóg tariixa taxut ñu jóg te adduna bi léegi na ndeeg tariixa te waru doon
sa doom lu tax nga ne du nekk tijaan nga gannaaw murid nga sa doom lu tax nga ne du nekk xaadir sa yow tijaan bi lu tax nga ne sa doom du nekk murid ngeen ne da ngeen bëggante fan bëggante dañu bañante ñunu neenu neen ñoo gën a bañante tijaan nga ñu ne waaw mu ne bul dem siyaari ji wàlliw de loolu mooy xaajaloo di loolu mooy taqale yi di kuy tijaan waroo dem siyaari ji wàlliw waxu am lañ la wax de du waxu jullit de billahi wallahi talla ah Baay Ñas defu ko woon te foog naa kenn gënu koo nekk tijaan xaqan kenn gënu koo nekk tijaan xaqan am na xew boo xam ne kër soose gii ndeysaan dafa ñëw boobu sax ay gan la bàyyi war fa di waxtaan bi am naa gan goo xam ne nag suma xarit la ma invité ko mooy sëriñ bi de Kaolack booba coow li dafa bari ci moom benn la rek léegi kan la ñuy tudd sëriñ ci Kaolack te tagguñ Baay Ñas te santut Baay amul sëriñ bu ñuy tudd ci Kaolack te santut Baay defuñ ngor noonu nag laa mel ci mbudaay noonu laa mel ci mbudaay de sëriñ bu ñuy sant Kaolack tey te santuñ Baay képp ku fa ñëw moo la dalal sëñ Basiru Mbàkke moo ko dalal bi muy ñëw Kaolack bi muy ñëw Ndoro Baay Ñas ko dalal ñu nekk benn xarit boo xam ne kenn mënu ko wax nit dégg naa sax ñaanoon na ko soxna sax ba loolu bëgg a am waaye yàlla attewu koon ndeke mu ngi denc doomu sëñ Basiru laay wax sëñ Basiru Mbàkke laay wax mooy ki njëkk a sëñ ci Kaolack bi ko sëñ Tuubaa joxee Kaolack bi ko joxee Poroxaan mu ñëw Poroxaan mu sëg da ko sëñ ci loo Kaolack Ndorong booba foofu yëpp àll la Medina nekk nii Ndorong nekk nii Baay Ñas a ko jàppale ci liggéey boobu ba liggéey bi yëpp pare ñu nekk benn xarit dara mu sañaaw seen diggante pourtant bu gis dem di siyaare ji kii sëñ Basiir di ñëw jóg di ko siyaare si lu mu ci yàqu allahu akbar allahu akbar jeexal kon nag dégg nga ko mu gën a yaatu Basiru man maa la jur maa la yar yow lay saal ku dem saal bi jam la waaye yow boo dem saal mu allahu akbar kon yéen su ngeen gisee ku wax ne du siyaare beneen tijaan du siyaare beneen sëriñ du siyaare beneen waliw bu ngeen dajeel siyaare leen ko màggal ko teggiin la yar la waliw bu ngeen dajeel siyaare leen ko màggal leen ko xam yàlla benn la ndax ne defar naa leen ba ngeen pare se leen bu leen neex dem leen seeti ko ñun foofu lañ toll ak nit ñi xamuñ xajaloo te duñ xajaloo kenn ku xam xajaloo na sa affaire la ne ñun duñ ko def mukk ay mbokk lañ dañuy jàppoo ci mbokk mi àndoo ci mbokk mi pire na mooy mbokk biñ bokk yàlla loolu nag jeex na loolu bokk nañ ko ba pare bokk nañ ko xaajaluma benn ak benn de déedéet xaajaluma kenn ak kenn Alaaji Roqi Ñaŋ su ma nijaay sama moo ma doon jëlee fii jàpp ma ci loxo ñu dem ci toolam bi xew ma eble ay nit ñu dem ci booba aw ma oto woo njëkk a yëkkati oto ba ne ko damaa bëgg a dem màggal de mu ne ma amagoo waruwaay de ma ne ko déedéet mu ne ma kaay jox ma waruwaay jox ma chauffeur ne chauffeur bi ki ma la jox nag dafa nekk man ma nekk moom noo ma gën a nooyee ci man ci bi ngay tukki nooyee ko lu ko ëpp ci kii kooku de waxu doon ne tijaan la bul dem siyaare ji di mosu koo wax loo xam ne bi soo ko waxee soo ko seetee ci alquran doo ko gis yow looy dund alquran la
da ngay caaxaan nañ bëgg liñ bëgg te jublu yàlla. ay nit mënuñ jëflante lu baax mukk fekk ne ko dañu bëggante koo bëggul noo koy yéene lu baax. man nag yàlla dafa atti ci man aw ma noonu billahi wallahi tallaahi waaye gëwuma dara it nag lu dul li ma Cheikh Moussa jox muy Allah li ma leen bëgg wax mooy yàlla rek laa gëm. soo ma ne diw lii laay def diw mën na laa liggéey nga def nii diw mën na laa liggéey amul benn doomu aadama bu mën a liggéey su lay ñaan déedéet dama leen di wax lu leer de dem du ma fakk jinne du ma fakk ak képp ku ma jege. yéen mos ngeen gis lu bokk ci man suma doom takk benn bant téere alxuraan sax duñ ko bind takkal ko mukk dañ koy jàng jëfee ji xam-xam bi waaye du looy takkoo de galgal yi di dem danga koy jàng jëfee xam-xam bi mais du jël kayit bi nga xam ne soo ko taalee mu làkk nga def da ko takk ci sa yaram musta am ganaa jaahil nga nekkal jaahil ganaa aarif nga nekkal aarif nekkal ko xam wala nga nekk kuréer nag foo ko fekk ndigg yaa nga fees ak i ay bant ak i ay yax keram ay bant la fay samp te su fekkoon ne ay bant ak yax du ma topp kenn ñun ñaaneen du ñu daan yóbbu sax ca xare waaye ku bëgg a xare ji ñun ngay waxal ñu aar xare bi nga dem gañi ñib si man ci famille boobu laa bokk. waaw ndax fekk naa ñu bari jaar fi dëkk bi Maba Jaxu Ba moo ko njëkk a toj seet ma ci toj ko parce que dañ defoon istixaar ñu ne ku gañe dëkk bi yaay gën a siiw ci àdduna bi. Cheikh al Islam gis ngeen may bi mu am de gis ngeen fi mu àgg ci àdduna bi de waaye dugg na ci biir mbudaay mi waaye yàlla jaglewut ko Cheikh Moussa Cissé la ko jégle teg ko ci loxo bii maa ngi koy wax nag keneen ñëw di walbati wax yi neneen ma ne ko yow waxal lu la neex man suma làmmiñ bii duma ci wax lu bon da am ku ma oo dëkk bi may enregistré pour bëgg ku def live billahi wallahi tàllaay xaw ma ko gars yi buñ buggee siiw yow la ñuy wax mu oo ma nag ci ay baat yu garaaw waaye man xaw ma lu bon mu wax ma wax ko baat bu rafet mu wax ma wax ko baat bu rafet mu wax ma wax ko baat billahi xaw ma ko xaw ma ne mu ngi koy def ngoon nga laa gis mu live ma ne man kat kii yàlla ma suturaal ci moom di ma wax loolu baax ndeke kii mu ngi denc si ma pour suma paree rek mu dem live ko ci àdduna bi waaye man aw ma waxu biir ak waxu biti kum neex enregistré ba kum neex defal waxi fu la neex wax libéré na ñaan sa borom man li ma laay wax su ma ko xasee wax rek pare naa ci man képp koo xam ne óolu nga ma sax ànd ak man booy takk galaaj rek dundoo ma man ku ma dund takk galaaj sakantuma nag nga def ay xambu taaj ay xambu samp ay béjjén di ci saw ndaw lu xaraam moo tax bi ma gisee benn waay def ay béjjén def nangam ne da ngay jël aaya bi boole koog béjjén bale wax boo yàgg ma ne kii moo réer ne sëñ Fallou mu nag maqaama sëñ Fallou laa yor ma ne ko yorul maqaama sëñ Fallou maqaama joolaa bi la maqaama séeréer bi xamul la mu daal di man loolu la fekk buddi naa lépp samp leen seen kër yi fu leen neex dara du xew samp ci yàlla moo ëpp doole samp ci lu yàlla bind duma ko def mukk léeg-léeg ni ne ma waaw pourtant diw kalifa la woon amoon na xam-xam waaye dina doon defi ma ne ko dafa tàgg maa la wax lii tey gis nga xam heure boo ko jëlee sangoo ko yow dina am ku sangoo xam bu ëpp sa bos jàpp la heure boo jëlee béjjén tafli ko ba ñëw joxoñ ko waaj
dina am koo xam ne dina indi béjjën bu sus sa béjjën mu jàpp la li gën a nekk doyat yi muy sa yaram bu diisi sax nañ noppaleku te xoolu wante bañ lii bàyyi lii ñuy waxante diwoo ma jàpp diwoo ma def nangam diwoo ma liggéey nangam ay caaxaan la àgg leen ci yàlla dund yàlla ku àgg ci yàlla dund yàlla tus dama doon lii ma xam nga bi ma ko tàmbalee di wax damaa am oto dawal moteur bi mu toj ma oo Baye Dias mu jëndal moteur mu toj ma oowaat ko mu jëndal moteur mu toj ma utaat moteur toj ca mu toj semaine juróom-ñaari moteur waaw li ma doon wax lay seetlu su ma dawoon nag uti ay galan takk ci oto bi torox naa oto bi day takk ak man ma gën a wóolu gën a bëgg gën a dëggal xam ne yi ci sama loxo lañ waroon dee rek loolu la rek amul leneen nit li yàlla natt ci moom kenn mënu ci moom tus bépp aarif bu ma dégg nga wax ko rek dama laa xeeb soo yégee soo yégut nag damay xam ne sa ngëm yàlla agut déet bi nga nekkee jaay loolu nga doon def di ana peeslante bi kon yow aarif lu mu def ci yow waxal xaam nga woon de takk pour nit ñi buñ la yàq de gas de suul booy tabax kër sa kër gi tabaxul rey na ko tabax wala béjj na ko tabax wala kayit boo bind moo ko tabax ni nga ne mooy aar sa kër bitig bi noonu loo mën di yor noonu sa ndigg gi looloo ci nekk waaw léegi nag nga dem bu def tarbiya nekk aarif nga delluwaat ci loolu boo nekkee aarif nekkoo aarif wala boo nekkee aarif it aarifu leneen nga fekkee xam nga it sa xam leneen la xam doyluwoo li nga xam doyluwoo sa jeex ci yàlla gi doyluwoo sa fannaaw bi mel waaye ni ma déet soo jeexee ci yàlla lépp yàlla la mën a ko waaw foofu nga ko jàppee mu ne ma ne ko bàyyil ma gindi la de lépp yàlla la mu ne ma wax ma ne ko oto yëpp duñu oto mu ne ma ankay oto yëpp oto la de ma ne ko léegi nag suñ namee jël oto yu ndaw yi yóbbu leen Kaolack wala beneen dëkk du oto yëpp oto la oto yu mag yi la ñuy teg ci kaw oto yu ndaw yi wala oto yu ndaw yi la ñuy teg ci kaw oto yu mag yi mu ne ma oto yu ndaw yi moom la ñuy teg ci kaw oto yu mag yi ma ne ko doom aadama nit mooy oto bu mag bi ci lépp nag ci lépp yàlla mu ne def naa ne mu nekk sama kuutal ci kaw suuf waxu ko dara yow la ko wax moo tax soo sàgganee mu wax ca laaya ba gannaaw dangaa sàggan bu reen yi de nga ne moo lay gàdd te yow yaa ko gën yaa ko moom dangaa sàggan bu ne bijjin yi moo lay gàdd te loolu yow yaa ko moom ah mu ne la kon nag sama ragal moom saafi dafay topp ma di la wàccee boo gën laa wàccee ñu wàcce ñenn ñi ngay faj loo leen di fajee ndem gëmoo lool daf laa kooweloo woon ba nga bokk ci ñu koowe nga dem li nga éléphone waa ji mu ne moom xamul ne garde koy garde mu ñëw léegi di garde ki koy garde dafa doyadi nit mooy kilifa lépp gannaaw yàlla ma dégg waa ji ne yàlla nañu yàlla may ci barke malaaka yi yàlla nañu yàlla may ci barke malaaka yi ma ne kii moo matadi billahi wallahi taala wax googu matadi la malaaka garde nit rek la ministère bi léegi muy ñaan ci barke garde yi xanaa dafa dof garde yi ñooy ñaan yal nañ mucc yal nañ raw ci barke ministère bii ñuy garde ñun malaaka yi ñooy ñaan ci suñ daraja mais ñun duñ ñaan ci daraja yi malaaka yi man nag waxuma leen saahir baatin lay waxtaan ak yéen waaye ku am xel nag bu ko xoolee dina ko gis baatin lay wax waaye saahir bi sax boo amee xel nga xam ne kii lim la wax dëgg la malaaka dafa ñëw pour garder la wattu la bu ñuy demee ñeneen ñëw mais pour yow yàlla waxu ne yéen nit ñi dem leen garder ji malaaka yi nit a gën a fort su fekkee xam ne pouvoir am bu xamul pouvoir am daal jom yàgg ne yal nañu yàlla may ci barke malaaka yi yal nañu yàlla may ci barke nangam yal nañu yàlla may ci barke kaaba gi ban barke kaaba xanaa jàngoo laaya ba li illa fi qurasin lillah fi imrihilati sitta i wa sayfi fal yaabudu rabba hazal bayt la si atama min juhin wa amanu min xawfi ban barke kaaba
kaaba ga amul barke kan mooy borom barke ba ka ko yàlla jagleel mu moom ko nit la yàlla jagleel mu moom kaaba gi nit kooku moo am barke daf ñu ko daan wax ne weeru koor foorut ni weer yi rek la soo ko xoolee ca kaw la waaye li xew ci weer wa loola foor ak ka ca xew la ca xew moo foor tabaski foorut ñu naa mënul la xew ca bés ba moo foor booba Ibrahima waxu loolu ndax weer woowu nekku fi woon ay weer woowu nekk fi depuis ci jamono Adama mais Ibrahima moo ca xewle benn bés haayut mun a bés bu nekk la ca xew rek moo ko fooral la ca xew moo ko aayal xam nga nduuree ni dañ ne talaata baaxut ci ñoom sa Moussa mu ne ah ngeen ko jàngat dañ xari woon ñu gañe leen rek waaw lay bokkoo ci wax na dëgg de moom du gas du suul du tag du def dara benn waay dafa ñëw di xool mooy magu jëmm ji dafa ñëw di xool kër gi di xool gis jigéen ñi gis xale yi kenn takku dara muy xool bu yàgg rek mu dem wàccal daan mu dem tekki galaaju doomam yëpp ak galaajam yi ñëw sotti ma ne ko yow lii ngay def mooy lan mu ne ma damaa di sa kër gi kenn takku dara ma ne ko xam nga lu ñu xam mu ne ma yàlla rek ngeen doyloo dem sotti gannaaw jël naa baatu laa ilaaha illallaah ci yow te gisuma kër gi kenn takk sànni ji naa ko fële Babou Diop dafay dawalal ma laajuma dara ay at waaye doomam yëpp barke nañ barke borom Daaru Muxti am ku ma génni am ku ñëw ne ko waaw léegi xam nga nu muy def day jël dara affaire génnu golo xam nga golo moom jëlam yombut soo ko defee mu jël ko def ko nombo takk ko ci oto baabu ree ba tëdd ci mu ne ko soo ko waxee sëñ bi wax ko boo xam koo gëmul loolu de bisimilah rahmaani rahiim daal danaa koy jëfandikoo su ma juumee sax tëdd nii ci lal bu yëg ne bi may tëdd waxuma bisimilah danaa jógaat ñokket àggaat wax bisimilah wala su fekkee suma yaram nas na ma ba mënumaa jóg damay berengu wax bisimilah berengu dellu si at wax bisimilah loolu de dama koy def. yaa jeex ñaan yaa jeex. loolu de dama koy def waaye takk bant wala yàq du am mukk benn waaye damay xool bu yàgg mu ne ma de xam nga looy fajee faj boo xam ne takkoo nit ki dara defaloo ko dara ma ne ko waaw turu yàlla moo mun lépp da ngeen xamul rek ku takk sa balaa nga koy faj tekki ko bom set wécc ay man kay dégg naa ci yu bëri te booy dem man la buñ la takkalati leer na ma booy dem man la buñ ko bu leen ko takkalati su ngeen ko takkalee nag lu ngeen gis yéen la waaw borom baax Makka waaw yaakaar na jullit yëpp waaw jox ko mu dem ma ne Makka yaakaar na képp kuy oo jullit sa yaakaar nga te takk bii ngay wax nii Makka soxla na ko déedéet ndax dégg naa dewuma Makka de waaye dégg naa képp koo xam ne yaa ngi aji aéroport la ñuy tekki say bagage yëpp su fekkee ay teere la ay lu mu mën a doon ñu bind sax nga door a dem am soo fekkee am nga fula li mu aji ba pare ñëwaat jël ko jarul nga dem ci ñu ne Kaaba ga moo nanguwul shirk waaw léegi nag jàkka yi ndax nagu nañ ko ndax jumaa yi nagu nañ ko jullit yi nañ am xel xam li fi ñu jublu jullit dina ñoo reere fi ñu jublu jullit ni yàlla lañ war a doyloo yàlla lañ war a yaakaar seen lépp ci yàlla lañ ko war a def ah ku ko def am ndam de ku ko def ku ne am ndam te da ngay noppi man de leer na ma nañ ñaan nag wax ñaan nag alhamdulilah kan ngay ñaan yàlla kese Allah yàlla kese ngay ñaan waaye dem di takk ay teere ku koy def ku ne jarul ngay dugg jàkka laa wax déedéet imam bu koy takk warul laa jiite imam buy takk ay teere laa wax warul jiite kenn ndax sirku loolu nañ ci bay xel bu baax nañ bàyyi suñu bopp yàlla waaw ñu xam yàlla su fekkee ne gëm nañ waxu yàlla kenn ku ne ba ngay def ci biir ci kaw suuf la nga war a ne la nga war a am la nga fa nga war a dem lépp dañ koo teg moo la fi jiitu te ñëwaat boobu xakka sa bon nag
soo gëmee yàlla war nga xam ne yàlla dina bind téeméeri at nga dee ci kaw su ne tey ngay dee nag pare waaw waaye su fekkee doo dee tey amul lenn lu la mun a rey déedéet sa warsak bi amul kan ku ko mun a xañ sa warsak fépp mu ne nga fekki ko mbaa mu fekk si te loolu soo ko defee da ngay am jàmm ay loxoom Seydina Omar ibn Cheikh Moussa zahiran wa batinan La ilaha illallah. La ilaha. abonné leen ci seen site Niane TV. Niane TV au service de sang Cheikh Souleymane Niane Njambe borom daaru borom Budaay séeréer La ilaha. woy leen di suivre suñu ay programme ci suñu page Facebook YouTube wala Instagram